100% bi yéen dégg leen ni aywa bal daarat zawayaahu أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على من قال من أراد الله به خيرا يفقهه في الدين وعلى آله وصحبه سيد السادات الفقهاء وخدة الأتقياء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki yi ñuy seetaan ñu ngi door sunu kàddu di ko door ci nuyoo jàmmi yàlla ak suturaam yàlla na nekk ci yéen ñu ñaan yàlla kàddu yu ñu yëkkati yàlla na leen fekk ci jàmm mbokki Al Amine TV ñu ngi nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ni ñu ngi ñuy suivre à travers Al Amine TV di door sunu nuyoo ci kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ci di si jiital nag ci xalif général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour ak Khalifa ñaanal ko yàlla yal na yàlla yàggal taxawaayam nuyu ki nga xam ne ni mooy xalif bu Touba di ko ziar bu baax fàttewuñu waa Ndiassane waa Medina Baye waa ki nga xam ne ni mooy xalif Omarien ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu itam sunu wasila Serigne Moustapha Sy Al Amine di ko ñaanal yàlla bu baax yal na yàlla guddal taxawaayam yàlla yàggal ko fii bàyyi ko suñu kanam ba nga xam ne nii mission bi nga xam ne nii moom la ko waajuram bàyyil mu yeggali ko ci barke alxuraan ñu amati mbégte ak kontaante bu baax a baax fa tabarakallahu dellu si waat tey fii ci Al Amine TV comme ni ngeen ko baaxoo doon am mooy suñu waxtaan ak yéen macha allah namoon leen trop nag gijoon leen a gis waaye nag bët yi rek ñoo gëj a gisee waaye xol yi fa tabaarakallaahu dañu di gisee ndax ñoo xamante ne dañoo soppante dañoo bëggante fu ñu mën a ne rek seeni xol day yëgante ñu nuyu di ziara bu baax suñu wéyjur yi nga xam ne nii moom la ñu bàyyi ci kër ga macha allah ñaanal leen yàlla yal na yàlla yàggal seen taxawaay ak mbooleem koo xamante ne yaa ngi ak sa wéyjur di massawu ñi nga xam ne nii seeni wéyjur jiitu nañu ak mbooleem koo xamante ne jiitu na ñaan yàlla yal na yàlla yokk seen yërmande seen kaw dalee ko ci maam Adama ba ci ku mujjee faatu di ab jullit yal na yàlla jéggal leen ziyaara bu baax ñi nga xam ne itam ñu ngi ci biir hôpital yi ñaan yàlla yal na yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat ci seeni liggéey ñi nga xam ne itam fa tabarakallahu caabi gi féete na leen gannaaw yal na yàlla delloo leen ci seen njaboot may leen ci nekk ci lu baax ba dootuñu gisati leneen loo xamante ne am ndogal bu leen fa yóbbu la tey ñu fas yéene waxtaane ci wàllum sëy ndax loo xamante ni la borom bi subhanahu wa taala moo ko faratal ci ñun am lu ñu ci dénk am ay devoir yoo xamante ne daf ñu war ñun jigéen ñi à travers suñu borom kër yi waaye fa tabarakallah am itam yeneen devoir yoo xamante ne war na suñu borom kër yi ak ñun soxna yi fa tabarakallah ñu gis ni nag léegi sëy yi dafay teel a andi ay kalañ-kalañ yu baree bari sax ndaxte koo gis mu marié wu du yàgg sax nga dégg ko mu indi ay yeneen problème yàlla nañ ci yàlla musal ñun ñëpp tey nag moo tax ñu war a xool delluwaat ci li nga xam ne nii mooy jàngale borom bi subhanahu wa taala waaye jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu delluwaat ci ressources yi xool exactement lan moo nekk problème yi ba léegi xale yi tabaaraka dañuy teel a sëy waaye nag kenn du ca yàgg ndax boo demee tuuti boo ñëwee dangay wax ni kat indi yeneen problème ñu bëgg a xam exactement ci ñun la wala ci ñoom ñi nga xam ne nii moom mooy borom kër yi la waaye lépp nag dañuy delluwaat ci fi nga xam ne nii rek moom mooy base bi moo tax nag ci loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba ñu ñëwee di ko laaj dafa wax ni yow soxna si am na ay critères yoo xamante ne ni noonu nga war a tànnee sa borom kër ndax dañuy wax ni ki nga xam ne nii mooy góor dafay tànnal waajur bu baax ci li nga xam ne nii moom mooy ay doomam waaye nag bu ñu fàtte ñun jigéen ñi noonu mu waree nag ci ku góor ki noonu la waree ci ñun ñu tànnal baay joo xamante ne ju gën la ju baax ci li nga xam ne nii mooy sunu ay doom moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñuy wax ni la yow ku jigéen ki
bu fekkee ni kat dem nga ba bëgg a sey bu fekkee kat dem nga ba nga xam ne nii bëgg a am borom kër ñëw na ci yow mu ne kat da nga tànn góor goo xamante ne nii da nga fekk ci ñoom ñaari critère mooy lan mu ne iza tardawnahu diinahu wa xuluquhu fa zawijuhu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor kat boo ko dee tànn bul wax ni kat man coof laa bëgg a baax na de góor bu coofee ak a baax bul wax ni borom taar donte baax na bul wax ni nag alal donte itam am na solo waaye nee na nga seet koo xamante ne nii fa tabarakallahu diineem mot na waaye est-ce que foofu rek nga yem ndax da ngay seet ko am diine rek mu ne déedéet ak koo xamante ne nii fa tabarakallahu jikkooy rafet na ndax des fois nga gis koo xamante ne nii dina am diine lool fa tabarakallah foo ko fekk mu ngi julli mu ngi jàpp fonk borom bi nangam ak sàngam waaye bu jëfee rek tabarakallah nga génn ci moom ndax jëfin yoo xamante ne àndut ak jikko bu rafet moo tax moom sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lépp dañu koo jàngal nee na nga xool koo xamante ne nii jikko ja rafet na waaye itam am na diine su boobaa nag nga gis parce que ñun dañuy def ni kat bu ñu tasee góor commencé di ànd ak moom li ñuy njëkk a laajte mooy lan lay liggéey mbaa am na xaalis ànd ak yow resto paye la commencé la di la gatee yóbbu la shopping nga ne man kat dal naa ci ndax sama waay ji ma gis yii ki ma teggi aas la fekk xamagoo lan mooy jikkoom fekk xamagoo itam kii ba xam li nga xam ne nii moom nga ko war a tànnee mu ngi ci moom ndax talatoo loolu danga aveuglé ci li nga xam ne nii moom mooy alal gi mu la won wala taar gi nga xam ne nii moom la won ndax say base bi dañ la wax ni alxubbu wa rahma ñaar yooyu mooy yi nga xam ne nii moom mooy ànd mooy lan mooy yërmande ak li nga xam ne nii moom mooy bëgg kan mooy bëgg ñu ne yow ku jigéen gi yow yaa war a bëgg waaw góor bu amee jigéen boo xamante ne daf koo bëgg macha allah sëy ba day neex lool ndax dana la toppatoo sa famille dana toppatoo sa yaay ndax la ndax koo bëgg rek dootoo ànd ak sago ci moom lépp loo xamante ne bëgg nga ko day ànd ak yow li nga xam ne ni moom moo ci la mu bëgg ñu delluwaat ñu ne kan moo war a yërëm kay góor moo war a yërëm moom moo war a am yërmande ci li nga xam ne ni moom mooy ku jigéen ki mooy waral du ko dóor mooy waral du ko toroxal mooy waral lépp loo xamante ne su rombee ci mbedd mi wàcc liggéey bu gisee benn tusi bu rafet du xalaat kenn ku dul ci sama soxna sax moom laa koy jëndal daal di ko yóbbu waaye du xalaat dara loo xamante ne lu dul lu baax la ndax mu ngi am ci moom yërmande moo tax mu wax loolu waaye nag ci loolu rek ñu delluwaat ci ñun ci jigéen ñi war a xamaat bu baax a baax fan lañu war a taxaw ndax moom borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni baada auzu billahi min ashaytani rajim ar-rijalu qawamuna ala an-nisa bima faddala allahu ba'dahum ala ba'din nee na ñoom ñi nga xam ne nii ñoom ñooy góor ñi ñoom nag ñoom ñoo fiite gaw ñoom ñooy jiite li nga xam ne nii moom moo jigéen ñi kon ala kulli xaal yow ku jigéen ki dangay topp ci li nga xam ne nii moom mooy ginnaaw ku góor ki nga war ko def sa sang sangu jaamu li nga xam ne nii moom mooy as soxlaam ndax da nga war a tënku ci lu mu la wax nii comme liñ koy faral di déggee sunu mag yi mooy defal def naa bàyyi naa bul dem nga ni toog naa yooyu yëpp danga ko war a def ci sa bopp waaye nag malheureusement ñun xale yu jigéen ñi mën nañu doxaan trop ñu baal ñu waaye nag bu desee sëy rek phase réalité bi boobaa nag ñu indi ay yoo xamante ne nii kii de dafa changé fekk changé wul dañu war a xam ni ànd ak bokku sëy du benn ndax ki nga xam ne nii bu dee ñëw sa kër daf lay aviser ne la maa ngi ñëw nga préparé wu maquillé wu sol lu rafet xeeñ parfum toog bu ñëwee boo miroon sax di nga ko reetaan ba keroog muy ñibbi ndax am na beneen phase ci sa bopp boo xam te ne yaa ngi ko koy nëbb kon kooku du mën a xam li nga xam ne nii moom moo nekk réalité ci yow bu ñu demee nag ba des yéen ñaar ngeen bokk dëkk nag fi mu toll ni nag lépp lu nëbb woon day commencé di feeñ ku nekk di yaakaar ni kat fa tabaarakallah ki ma nekkal moom moo compliqué fekk dafa am loo xamante ne da ngeen ko nëbboo woon kon loolu moo tax jigéen gi war a xam bu baax lan moo koy xaar ci li nga xam ne nii moom mooy borom këram lan la war a taxawee ndax moom sallallahu alayhi wa sallam ñu jégalu dafa wax ni ci xadis bu wóor lii nag c'est valable pour góor waaye itam c'est valable itam pour jigéen ñi waaye nag dañu gis ni xadis bi ñuy waaj a wax ñu ci bari ñu jigéen ñi ñoo koy utiliser yow danga ma war a jëndal cheveux naturel
mu bañ nga ni xaaral ba guddi waaye yow sama 100 000 yi doo ma ko jox mu ne la ay yoruma nga ni xaaral ba guddi nangam laa bëgg iPhone bi doo ma ko jëndal mu ne la yoruma nga ni xaaral ba guddi ndax lan ndax yaa ngi préparé wu pour koñe ko benn côté boo xamante ne nii borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni foofu ci xadis bu wér la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni iza daa rajulan imraatan ila firasihi falam taatihi laanat hal malaikat hatta tusbih nee na yow ku jigéen ki bëgg nga jasneer bëgg nga iPhone am nga sa bëgg-bëgg wax ko sa borom kër mu ne la munu ko nga ne xaaral nga bàyyi ba guddi mu soxla la ci kaw lal bi nga ni ko duma ko man loolu duma ko def mu wax nga ni ko parce que kat dama laa ñaan nangam nga bañ moo tax duma ko def yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne na la wóor ni guddi googu ba keroog suba di jot yaa ngi ci mbugalu yàlla ak malaakaam yi boo génnee àdduna ci guddi googu yow moom ba yeboo nga xam ni yàqule nga ndax lan ndax chantage boobu nga koy def bokk nag jigéen bi nga xam ne nii xëy na dafa tawat wala yaramam neexul borom këram soxla ko su boobaa nag day waxtaan ak moom ne ko kat man kat sama yarama neexul tey wala dama tawat naxtaan ko ndax ku ne xam na ni nag góor tabaarakallah yow mun naa nax neexuñoo naqari wunoo àndal ku ne xam na ni boo ko naxee rek yow yaa ko moom ñu neex a àndal lañu kon itam xadis boobu noonu lañ koy gisee tamit ci borom kër ki nga xam ne nii borom këram dafa nekk koo xamante ne day génn ci àll bi di taxawaalu ñëw guddi nga soxla ko yow ku jigéen ki wax ko mu ne la mënuma ko kooku itam nga xam ne xadis boobu c'est valable pour moom tamit malaaka yi ak borom bi subhanahu wa taala dañ koy rëbb ba keroog li nga xam ne nii moom mooy suba di jot ci loolu itam fa tabarakallahu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni gis nga fonk gi nga xam ne nii moom la jox importance su borom kër mbokk yi dafa foor ndax ki nga xam ne nii sa àjjana gannaaw bi nga jógee ci say wayjur day delluwaat moom ci ay jëfam ak yow kon kooku war nga xool bu baax nan ngay nekkee ak moom ndax li ma wax sànq rek góor yi ay sang lañu ay xale lañu comme ni ko waykat ba waxoon ay bébé lañu neex nañoo nekkal neex nañoo naxtaan ndax ku nax sa góor rek yow yaa ko moom importance boobu moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ni gis nga jigéen àjjanaam lu yomb la jafewul de mu ne isa sallatil mar'ata xamsaha mu ne yow ku jigéen ki bu fekkee yàlla dimbali na la ba nga julli say julli juróom nee na wasaamat shahraha weeru koor wi ñëw nga woor ko ba mu mot nee na wa xafizat farjaha nga fexe itam ba sàmm sa bopp doo moy yàlla bi maanaa sàmm sa pay ba doo moy benn yoon sunu borom bi subhanahu wa taala nee na wa ataat zawjaha dégg nga nee na nag nga topp sa borom kër topp ko ci li nga xam ne nag dafa neex yàlla wax naa ko bu fekkee ni nag da nga ñëw nekk jigéen xëy na nga bëgg nekk koo xamante ne dangaa sell dangaa bëgg a sellal comme ni ko alquran waxee muy suñu farata ci ñun nga def ko nag ba noppi mu ne la ah man de bëgguma lii dama bëgg nag nga jël ay cheveux naturels di ko teg da ngay daf bànnee xam nga ni dama koy topp mais topp bi ñu lay wax bokkul ak loolu ndax il faut ñu def xam lan la yàlla moom ak itam lan la sa borom kër moom ndax digalu borom bi kooku sa borom kër amu ci lu muy dindi waaye nag danga koy topp ci lan ci lépp loo xamante ne digal na la ko mu neex yàlla nga def ko lépp loo xamante ne daf la koo tere te borom bi subhanahu wa taala bugg ko bàyyi ko su ko bëggee nag bul ko bàyyi ndax sa borom kër avant muy ñëw yàlla moom moo jiitu moo tax xadis bi ne la loolu nag boo ko defee ba noppi nag daxalat jannat rabbaha nee na su boobaa nag da ngay dugg sa àjjanay borom ndax lan ndax topp nga sa borom kër ci lépp loo xamante ne neex na ko yaa ngi dab bànnee xam yaa ngi ànd ak moom su la digalee nga def ko su la teree nga bàyyi ko waaye nag ci loolu nag la ñu gisee ni nekke kon problème yi du loolu mais ñàkk xam dëgg ak seetlu gi nga xam ne ni moom la ñuy war a seetlu ndax des fois xëy na dañuy yàkkamti ba duñu tala xool kii est-ce que am na jikko yu rafet dafa naa ko sànq góor goo xamante ne nii benn ñaar ñett mu pes
soo waxee ak moom wax ja nangam mu daggal la saaga loolu itam dafa bokkul ci loo xamante ne jekk na ci diggante jigéen ak borom këram ndax yow danga ko war a taf ci sa bopp yow ko góor gi ba nga xam ni kii nga nekkal kat yow yaa ko war a suturaal yaa ko war a aar yow yaay ki nga xam ne nii yaa koy protéger ndax gannaaw jigéen ni mu mel bañ nañ ko ba guddi lañ la koy muural guddi rek doyoon na ci lëndam ñu indi la ko waaye amu ca de dañoo jël muur ko indi la ko kon nag yow nit ki boo muuree loo fa fekk ci ay jikko yoo xamante ne fa tabaarakallaahu dafa safaanu rek yow muñalee ko ndax li ñuy wax ni yow da ngay jël sa yi nga xam ne nii jàpp nga ni dafa baax nga mottali ko ak yu safaanoo wam nga muñee ko ak jikko yu rafet yi nga xam ne nii moom la yor ndax sëykat lu metti la waaye itam lu war a mën a neex la su ngeen ñu jàppale yéen nga xam ne yéenay ci suñu góor ñi moo tax ba tey sallallahu alayhi wa sallam dañul diñu wax importance bi nga xam ne nii moom la borom kër am si sëy mu ne la moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne la law kunta amiran ahadan nee na su fekkoon man sallallahu alayhi wa sallam dem naa bay digle ñu ne waaw mu ne kon su ma demoon tey ba digle kenn ci yéen an yasjuda li ahadin ngir mu sujootal kenn kon loolu itam lu mata leeral la mu ne tey su ma demoon man sallallahu alayhi wa sallam di digle ba kenn war a sujootal kenn ndax ku ne xam ne ni sujoot lu am solo la ndax wax alquran wax na ni wasjud waqtarib nee na fi ngay sujootee foofu nga gën a mën a jegee sa borom bi subhanahu wa ta'ala te ku ne xam ne ni kanam dafa am solo ci nit ndax tey boo ma doon sànni xeer damay moyal sama kanam gi nii ndax lan ndax bugguma nga xaañ ma fii sama kanam gi dara moo tax kanam googu li mu amee solo moo tax soo wàccee sa bopp ba sujootal borom bi subhanahu wa ta'ala mooy wane ni man kat yow yàlla man duma dara waaye li ma gën a fonk moom laa lay tegal ci suuf wan la ni la man sa jaam kese laa lasta bi shay duma dara ndax yow yaa ma bind mboolem lu ma am yow yaa ma ko may ci loolu nag la sallallahu alayhi wa sallam waxee ni kon su ma doon sujootloo kenn wala may digle kenn mu sujootal kenn mu ne li amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha nee na su boobaa kat jigéen laay woo ba mu ñëw ma diggéen ko ne ko del sujootal sa borom kër gi dee ko sujootal ci lan ndax fonk gi nga ko war a fonk ak itam ni nga ko war a joxe importance ndax yow yaay borom kër yow yaay soxna si yaa war a ñëw wut li nga xam ne nii moom mooy fa tabaarakallaahu say barke ndax doom yow yaa koy sàkkul sa bopp ci barke bu baax waaye nag nañ def attention ndax am na soxna yoo xamante ne nii nangoo nañoo sëy lool ci biti waaye nag tey seen doom ba ñu màggee da ngay dégg ku ne man di kii njabootam gi jaaxal na ma ndax kii nu mu nangoo woon sëy nu mu jàmbaaree ni mu nekkee koo xamante ne dafa nangoo sëy nangoo sonn ci kër gi boobaa nañ def attention ndax lan ndax sëy dafa am partie boo xamante ne nii partie intime la boo xamante ne nii ca biir la nekk waaw sa intimité ak sa borom kër am na koo xamante ne su nekkee ci biti da ngay yaakaar ni kii kat borom këram rek la fonk waaye nag bu ñu duggee ca néeg day taal ànd ba mu boy mu jël borom këram teg ko ca bi maanaa mooy que ni day mbugal borom këram ci biir néeg bi su ko soxlaa mu bañ su ko waxee benn ci biir néeg bi mu ne ko fukk su ko waxee nangam mu tontu ko ba wër ko dëkk ak moom ci loo xamante ne ni day tàngal sa xolu borom kër balaa muy jot ci yow dana la neexal dana la dig nangam jox la pare fa nga ni ko soo ma defalul lii su boobaa nag imagineel koo xamante ne tàngal nga xolam ba pare ngeen doog a def li nga xam ne nii ngeen sekk dara su boobaa su ca doom juddoo tabaarakallaa day doon doom joo xamante ne ci tàngu xol la jóge su boobaa nag mooy waral sëy yu bari nga gis koo xamante ne nee na la soxna si ak a sonnoon ci sëy waaye xoolal tey njabootam yi moo tax nañuy def attention bu baax ndax doon koo xamante ne ci bitti sax sawaroo ca mooy xëy na yenn liggéey yu ndawaan ci kër gi sawaroo ko waaye nag bu sa borom kër wàccee nag nga xam ne tey nag moom sang bi moo wàcc fi mu toll nii ci ay waawam laay wéy waaye lépp loo xamante ne naqari na ko dama koy arrêté su boobaa mooy li nga xam ne nii dina la mën a may njaboot bi nga xam ne nii moom nga bëgg loolu itam lu mot di bàyyi xel la sunu digganteeg sunu borom kër gi waaye fa tabarakallah ba tey importance bi ñuy wax entre soxna si mooy ba tey gis nga moom sallallahu alayhi wa sallam dañul di ñu wax
ne nit ku nekk da nga war a topp surtout jigéen dafa war a topp borom këram ba nga xam ne nii li mu bëgg ci sëyam dina ko mën a am moo tax mu ne la jigéen na def attention mu ne ko ndax lan mu ne ayyuha imraatin xarajat min baytiha bi xayri izni zawjiha kanat fi suqtillahi taala hatta tarji ila baytiha aw yarda anha zawjuha loolu nag lu bari la ndax nee na gis nga jigéen saa bu teggee tànkam ci biir këram te tàgguwul borom këram nee na ko wóor ni benn tànk bu mu teggi dem rek mu ngi ci mbugalal sunu borom ba keroog muy dellu si wala mu ñëw kat jéggalu borom këram ba mu jéggal ko ñun nag dañuy gis ku solo ba jekk rek ñëw jàkkaarloog sa borom kër ne ko maa ngi dem ci ngénte li loolu du tàggoo de loolu yëgal la waaye sa borom kër danga koy tàggu 2 jours avant di ko déglu wala 1 semaine avant am nga xew dañuy wax ko ne ko alaaji man de dama bëggoon génn wala nga ni ko bébé ndax xale yi léegi dañoo jóge lool fa tabarakallah yu ne la ñuy wax boobaa nag nga ni ko man de moom fu mu bëggoon a dem dina la may nopp bañ la wax wala mu déglu la su boobaa nga may ko 2 jours 3 jours nga ñëwaat ne ko la ma la waxoon foo ci toll mu ne la kat may naa la nga dem waaye diggante jigéen génn fii sax dem ci buti ba sans autant que mu am ndigalal borom këram loolu sax nañuy def attention ba ci suñu natt yi ñuy dem dafa nga gis koo xamante ne day dem natt jóge fa jaari fii jaari fële fu ne mu teg fa tànkam bi te li muy dox yëpp amu ci benn ndigalu borom këram kooku itam nañu bàyyi xel bu baax a baax su boobaa itam boo ñëwee soo jéggalee mu baax loolu fa tabaarakallaahu dina la baal jéggal la waaye su fekkee ni nag dafa bañ su boobaa nag da ngay am problème rek ndax yooyu itam moo tax yu mot di bàyyi xel la moo tax ba tey moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne waat ñu ayuha imraat maatat wa zawjuha anha radi daxalat jannata ndeysaan mu ne jigéen gi ku nekkee ni dafa génn àdduna yow borom kër fa tabarakallahu nga sant ko gërëm ko su boobaa nañu xam ni àjjana la jëm ndeysaan doon nañu nettali benn waay ndeysaan borom kër soxnaam génn àdduna ñëpp ñëw ne ko tee ngaa ñëw seede mu ne seede mu bañ rek ñu woo ko mu bañ waaye ba mu ñëwee mu ne leen yéen a ma wax loo de ñu ne ko waaw mu ne leen kii de tey laa musa wax te tontuwul wala dóoruma tey jii ñëpp ne allahu akbar loolu nag du mot di bàyyi xel la mooy que ni moom ndeke li mu dund ak moom ci biir kër gi yëpp ànd ak moom nekk ak moom lu mu mës a wax soxna si tontu na ko mu ne tey bi nga xam ne génn na àdduna ba nga xam ne nii defar nañ ko ba teg ko tey la mës a wax ci àdduna te tontu ko kon loolu mot naa bàyyi xel jigéen da ngay mokk poj nangoo sëy lool déggal sa borom kër ba lépp loo xamante ne nii wax na la ko ci mbaax nga defaral ko waaye nga fexe surtout kenn bañ a xej seen diggante ndax sëy yu bari dafa yàqu li ko yàq mooy que ni su doon man la ndax am na soxna yu bari yoo xamante ne ni li ñuy dund ak seeni borom kër dañuy génn sa mag bi nga bokkal nday ak baay sax waroo ko may benn lu ndaw loo xamante ne dina ko am sa digganteeg sa borom kër sa borom kër yow yaa ko war a jox importance yaa ko war a valoriser yaa ko war a wan ni kat kii kilifa la ba keneen koo xamante ne jóge na ci àll bi ñëw bëgg laa xeebal nga ni ko du ci dal da ngay gis koo xamante ne ni daa fiir manque confiance mu di ko doxal ci digganteem ak borom këram ba seen sëy nu mu waroon a neex bu dootul neex sax ndax sa borom kër wàcc sonn lool yendoo liggéey tabaarakallah yegg si rek nga attaqué ko yow foo nekkoon wàccoo heure bi yaa ngi xeeñ parfum lii takk si foo demoon foo jaaroon woote naa loolu da ngay dem ba yow ba sa borom kër ni mu waroon a firi nekk ak yow dootu ko dem ndax tey bari na góor yu bari yoo xamante ne poussé nañ leen pour ñu dem génn di xool beneen jigéen fekk na seen fëtu soxna la te yëguñ ko ndax góor danga koy may jàmm fu mu am jàmm rek foofu lay toog continuer di fa nekk léegi nag ci loolu comme xam nañu nag am na yoo xamante ne nag war na ci gannaaw bi ñu waxtaanee ak soxna yi ba pare dinañ delluwaat nag xool li nga xam ne nii moom mooy borom kër yi ñoom seen taxawaay ndax wax naa ni sànq ni ñoom borom kër yi li war ci ñoom mooy ñu am yërmande ndax sallallahu alayhi wa sallam daf la wax yow góor bu fekkee bëgg nga soxna da ngay takk soxna mu ne la dinaa la digal ñeenti critères yoo xamante ne ni boo ko takkee di nga am soxna ñu laaj ko ban yaa rasulallah
mu ne soo gisee jigéen joo xamante ni nii taaru na macha allah rafet na jekk na mu ne la takkal nga yóbbu sa kër ndax loolu itam dafa bokk ci importance su jigéen mu ne la yow ku góor ki ba tey soo gisee jigéen joo xamante ne nii dafa bokk ci askan wu baax nag buñ koy wax du des fois li ñuy wax ni man ci yax bu rëy laa bokk nangam déedéet mooy askan boo xamante ne ab sëykat lañu mooy askan boo xamante ne nii lépp loo xamante ne ci lu baax buñ koy lim danañ ko fekk ci ñoom mu ne la fa tabaarakallah boo gisee kooku mu ne la takkal baax na mu ne soo gisee jigéen joo xamante ne itam dafa yor alal nang ko takk ngir jëm yàlla rek waxuñu ne kat xaaral ma takk ko lekk ci alal bi defaru ci soo paree nga ba ko fa te wuti keneen di ko toraxal déedéet waaye takk ko nga ànd ak moom jaamu ci yàlla mu ne la nag bi mujj bi mooy boo gisee jigéen boo xamante ne nii am na diine mu ne la takkal mu ne man sallallahu alayhi wa sallam nag su ma demoon tey ba di la digal jàpp sa loxo naan la kaa ñu dem mu ne la dama lay yóbbu ci koo xamante ne dafa am diine ndax nag diine dafa nekk loo xamante ne nii base bu am solo la ndaxte alquran dafa wax ni bépp boo yoree jiw bu baax al baladu tayyibu yaxruju nabaatu bi izni rabbi ila axiril aay ne dafa ne gis nga boo yoree jiw bu baax da ngay wut suuf su nangu suuf su set boo xamante ne boo fa jiwee tabaarakallah da ngay am gàncax gu rafet waaye itam ku gis li nga bay xam ne lii fa tabaarakallah lu rafet la loolu nag moo tax moom ba tey moom sallallahu alayhi moom borom bi subhanahu wa taala ci wax gi nga xam ne nii moom lañu wax mu ne nag góor gannaaw loolu yépp nag moom nag dafa am lu ko borom bi subhanahu wa taala jagleel kon moom mën na am ñeent yépp ndax boo demee ci alquran borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni fankihu ma taaba lakum minan nisaa'i masna wa sulusa wa ruba fa in xiftum alla taadilu fa waxidum aw ma malakat aymaanukum nee na yow ku góor ki takkal lu la neex mu tàmbalee nag ci masna mooy ñaar mu ne takkal ñaar bu la neexee takkal ñett bu la neexee takkal ñeent waaye nag bu la demee nag ba wóor la ni yow amoo capacité munoo yor ñeenti soxna nee na tabaarakallah yamal ci benn waaye nag yor ñeenti soxna yamale woo ci kenn gis nga moom sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ku ne xam na ni mu meloon ci sunu yaa Aïcha waaye nag gis nga bu daan séddale lépp day mot bu séddalee lépp day mot bu paree mu ne yow yàlla borom subhanahu wa taala li ma moom man de séddale naa ko ba mu mot waaye nag li nga xam ne nii yaa ko moom muy xol ndax xol ku ne xam ne ni cëru yàlla la borom bi subhanahu wa taala mooy seet ka ko neex mu dugalal ak ci des fois nga bëgg koo xamante ne nii walaay boo ko mënoon a dindi sa xol bi sànni danga koy def ndax leer na la ni am na ci yoo xamante ne neexu la ci moom waaye bëgg nga ko mënoo koo bàyyi moo tax xol cëru yàlla la moo tax yàlla ne la nag takkal ñeent su fekkee mënoo ko leer na la ni mënoo maandu mënoo yemale mu ne la nag su boobaa nga yem ci benn ndax loolu mooy li nga xam ne ni moom moo baax ndeysaan dafa am benn góor gis nga bu njëkk ba sunu mag yi danoo amoon li nga xam ne nii moom mooy mën a jëflanteeg seen soxna yi bu njëkk ba da ngay dugg ci kër fekk ñeent ñoo xamante ne dañuy wujje mais doo xam kan mooy yaayu kii doo xam kii moo jur kii doo xam kii mooy aaw doo xam dem waxuñu la ko waaye nag gis nga tey sunu jamono yi dañoo nekk ñoo xamante ne ni su wujje dañ ciy teg sunu bakkan bi du fi dugg bu fi duggee ma génn man du ma wujje nangam loolu yëpp ñàkk wóolu sa bopp la gis nga jigéen da ngay ñeme bokk ak sa li nga xam ne ni mooy sa moroomu jigéen waaw wan ko ne ko nag man nii fa tabaarakallah jigéen laa dama ko mat sëkk ku ñëw rek man nangoo laa uuf boo demee fekk itam yow jigéen gi dem nga fekki nga nangu uuf ki nga xam ne nga nangoo uuf ci gannaaw ki mu ñëw waaye yow jigéen tamit ñu takk la nga ñëw fekk fi ay soxna nga ni ñoom ñëpp nañ fi jóge yow yaa fi teg yow tamit am nga fit de moo tax ci loolu moo tax bu njëkk ba ndeysaan benn góor dafa mus a toog jabar yëpp soxnaam yëpp dajale ko ne ko nag dañoo bëgg alaaji nga wax ñu kan nga gën a bëgg mu ne leen waa baax na nañ bàyyi ba suba mu dem wuti ñeenti dërëm maanaam dërëm ba muy ñeent ñu teg ci ku mu aaye rek mu jox ko dërëm ne ko nag bul ko wax kenn yëg ni yow laa jox dërëm bi baax na mu wax ko ñoom ñeent ñëpp ñu toogub diir soxna yi woowaat ko ni ko nijaay yow de yow la ñuy déglu boobu ba tey
mu ne leen ki ma jox dërëm bi laa gën a bëgg ku nekk nag daal di jóg dem ndax yaakaar nga ni yow rek la jox dërëm waaye tey bu doon suñu jamono ji ci ëtt bi la ñuy toog de waaw man mi mu jox dërëm bi man la gën a bëgg comme liy duuf si nag bi xajandoowul ci cin bi dañuy taxaw foofu ba beneen émission buñ ñëwee nag waxtaan ak suñu mbokk góor yi fa tabaarakallaahu kontaan nañu bu baax a baax dellu si waat fii nga xam ne ni suñu kër la di Al Amine TV di nuyu ñëpp di leen ziara di leen baalu àq tabaarakallaahu nuyu équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon tabaarakallaahu ku ci mel ni Ajuma Saw suñu doom mbaay boobu ak mbooleem ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci gannaaw nuyu waa dëkk ba ma jóge nag di Mbour plus particulièrement campement Ngexo nuyu ñëpp tabaarakallaahu waa daara ja ñëpp ñoo xamante ne rek maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tabaarakallaahu axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah Al Amine TV chaîne bi ñu wóolu dee leen di abonné YouTube di activer notification yi mën ngeen aussi di ñu suivre via Instagram Facebook wala sax ngeen ñuy jot WhatsApp ci 77 922 18 38